jërë ngeen jëf dëkk bii di Kirène sàmm saak baykat yi fu ñu jëm doxamu fa yëral xët mu njëkk Le Quotidien deret ju bari jëy tuuru ca tool yi moo tax mu bind du sang dans les champs yéenekaay bi dañu xamal ne liñ fay nemmee koy jàppante bari na lool ci diggante baykat yi ak sàmm yi li ko waral moo di sàmm si bàyyi seen jur gi ñuy wëtti di dugg ci tool yi loolee la baykat yi mënuta muñ xeexoo yëfa mujj ba am ay bakkan yu fa rot journal bi mi ngi ñuy xamal ne ñi ñu jàpp nañu ñoo fa faat bakkan ya teg nañu leen loxo tool yeneen yu jàmm jeex Sud Quotidien nañu ñooy tool yi yàmbaa yi nekk ci Casamance ndax nañu mel ci diiwaan bii di Jibi Jonn jéggi na dayo moo tax ba soldaari Sénégal ya fa amatuñu toogaay yéenekaay bi nañu ginnaaw ba ñu démantelé base rebelle yi léegi nag ci cartel ba la ñu jublu mu di tooli yàmbaay ak baykati yàmbaay guddeeg bëccëg ñoo ngi ci opération ngir jële fa tooli yàmbaay yooyee baykati yàmbaay yi tuddee Espagne Air Sénégal di compagnie aérienne bu réew mi Source A nee nañu defatina bu ne weng ubbil yéenekaay bi ay tukkikat yu jóge woon ca Lyon ga ca France jëloon avion Air Sénégal mat nañu téeméeri passager ak lu tekk keroog talaata ji weesu mu di mardi ca la ñu yegsi waaye mardi ji ñu yegsee ba léegi yéenekaay bi nee nañ ñoom tukkikat yooyee gisuñu seeni bagage ñu juug suñuy bagage ci journal Libération yeneen yu waa Cour des comptes feeñal ci seen rapport ba mu jëm ci ni ñu jalgatee xaalisu fonds force Covid-19 bi yéenekaay bi nañu ci ministère de la femme foofee moom gaañi dañoo meloon na ñu tiim nagu daanu ku nekk tong-tong ti yóbbu waa ministère ba ñu njëkk a sédd journal bi nañu daajub ministère de la femme nangu na li ko vérificateur yi wax ne njuuj njaaj yu am ci ministère ba waaye giñal na leen ne xaalis bi lañ ci doon def moo di jëlee ci xale yi ci mbedd mi bari na fayit ay tur yoo xam ne dañu leen a bind ay yoonu yoon ngir mën a am pexe yu ñu mën a jaar ba mën a tibb ci xaalisu caisse d'avance bi ci aide yeeg ci secours yi Vox Populi nañu junni milliards yi ñu fi dajale woon ngir xeex ci mbas mi ci jamonoy coronavirus bi jëf yuqu njur yañ ca yox mu di scandale yi ba léegi jeexagul Mamadou Lamine Thiam bu Parti démocratique Sénégal nañu ci Vox Populi bi scandale bi jolle ba léegi daaj yi rek lañ dégg ñu leen di jaaba jonge parce que ñoom ñoo ñaaw yaay waaye gisuma daaj bu am fit wu toll ne di def lu ko njaati gém santul ministre yi ci boppam la ñu war a waxal ñi ñuy tuumal ak jalgati ak i tappale ci xaalisu Covid-19 bi tribune corona dealer la leen tuddee ba dañu wax ne li ñu bëgg ci ñoom moo di ñu rembourser delloo li ñu sàcc baa ñu yóbbu leen kaso enquête dina kay nañu société civile bi ci réew mi ci loolee lay dox nee nañu jalgati gi waa Cour des comptes feeñal ci xaalisu corona bi duñu nangu muy sedde noone waa forum civil nee nañu bépp information judiciaire bu Cour des comptes ubbilu nañu ko ubbi dem ca ba jeex lépp leer kuñ ci war a daan ñu daan la mu njaay Cissé bu ONG 3D ni ñu ci enquête dina kay noonee sax lay demee ne président amul beneen pexe mu dul sant yoon mu régler cas bi bu bañee mu bàyyi réew mi gàkk-gàkk bu rëy wax yu rëy ak waxante yu rëy yi ci géopolitique bi mooy li l'observateur xëy di waxtaane ubbil yéenekaay bi politique ak li mu baaxoo mu di débat d'idées waxtaan sottantey xalaat ci wor maak wegel loolu yéenekaay bi nee nañu wonni na li fi am léegi moo di ay weerante wax ju ñaaw sosalante ki saagante ku ci nekk dëkkee seet lu ñaaw loo xamal sa morom ba mën koo weer sociologue bii di docteur Ismaïla Sène ak Mamadou Fall dib historien ñoo ngi waxtaan ak waa l'observateur li ñu xam ci xewet wi xew-xew bi fi feeñ bu yàggul mu di ay passeport de service ñuy trafiqué ci réew mi libération mi ngi ñuy xibaar na amaat na keneen ku ci wàddik division investigation criminelle jàppaat waa ji Ibrahima Ndiaye la tudd juróomi million la joxoon ndaw si di Xarjata Tandian Xarjata defaraloon ko këyit wuy wane ne moom waa ji di Ibrahima Ndiaye ab directeur la bu nekk ci ministère du tourisme ca Amérique fa la bëggoon a dem l'observateur nañu waaye malheureusement ca DIC di division investigation criminelle fa la mujj waa ji di Ibrahima Ndiaye l'observateur ne nañu ab brancardier la bu doon liggéey ci hôpitalub Thiaroye